ETDR Events présente. mbokki Sénégal déglu leen bés bi bés bu mag la ci wàllu lamb le dimanche 9 juin 2024 ci arène nationale deuxième édition drapeau des Faramareen monsieur le ministre Omaro Gueye porte-parole du président Wally Balago Seck Modou Dia bu Yoff ndaanaan bi champion bi moo fa war a jàkkaarloo ak doomu Rëbës bi double moteur cey boobu combat bu soq bu ndaw dina fa jàkkaarloo ak Bouba Tek Choc ak Eumeu Junior Boy Pire jàkkaarloo fa ak Mama Lamine numéro 2 entrée supporter bi ñu ne 3000 francs amateur bi 5000 francs loge officielle ba 10 000 francs ànd ci ak ETDR Events te yàlla suñu borom xale yi rek ñoo mën lamb na. Lac Rose bàyyi ko écurie Fass yemook tey dimanche 2 juin 2024 20h36 minutes arbitre sifflé na combat bi Jackson lañ jàkkaar lool Lac Rose moo ñu woon ginnaaw muy combat revanche ndax Pape Ndoye mooy rakku Jackson bëre na ki nga xamante ne bii mooy Jackson da ko daan portable ñaar ñi ngi lewtoo Jackson Pape Ndoye Jackson ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Caatu Yaraax wës ñoom ñaar ñi ngi xeex Jackson Pape Ndoye luy xew jël na ko luy xew Pape Ndoye jël na ko Jackson bañ am Jackson jàpp na Lac Rose jàpp na Jackson a ngi koy fàq muy ñëw daw na jël ko boole na ko Jackson Lac Rose daan na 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 Jackson la ilaha illallah. Lac Rose bàyyi ko écurie Fass yemook tey dimanche 2 juin 2024 20h36 minutes arbitre sifflé na combat bi Jackson lañ jàkkaar lool Lac Rose moo ñu woon ginnaaw muy combat revanche ndax Pape Ndoye mooy rakku Jackson bëre na ki nga xamante ne bii mooy Jackson da ko daan portable ñaar ñi ngi lewtoo Jackson Pape Ndoye Jackson ndeysaan ñoom ñaar ñi ngi lewtoo Caatu Yaraax wës ñoom ñaar ñi ngi xeex Jackson Pape Ndoye luy xew jël na ko luy xew Pape Ndoye jël na ko Jackson bañ am Jackson jàpp na Lac Rose jàpp na Jackson a ngi koy fàq muy ñëw daw na jël ko boole na ko Jackson Lac Rose daan na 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 Jackson la ilaha illallah. Ndeysaan jërëjëf Bibi ndeysaan Oli Gens bàyyi ko te Dalifor te Tombe Sène la bàyyi ko wala Tombe Faye arbitre sifflé na combat bi Prince moo ñu woon ginnaaw bàyyi ko ginnaaw raay ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ñu ngi demee wet ñoom ñaar diggante Oli Gens ak Prince attention door daw jàpp na ko jàpp na ci ngembali Oli Gens ak Prince ku ci nekk jàpp nga sa ngembal morom ndeysaan tekk na ko mu bañ takk na ko mboot daan na ko lay la ay waay Prince dina jeexal xale yi dina leen jeexal daan na ko jël bu rëy ay waay Prince daan na Oli Gens jël bu rëy na xoolal ma xale bee moom Prince ma ngay jaayu moom Prince ma ngay jaayu ndeysaan oh Prince a ngi noonu daan na Oli Gens jël bu rëy ndeysaan
jërëjëf Bibi ndeysaan Oli Gens bàyyi ko te Dalifor te Tombé Sène la bàyyi ko wala Tombé Faye arbitre sifflé na combat bi Prince moo ñu woon ginnaaw bàyyi ko ginnaaw raay ñoom ñaar ñi ngi lewtoo ñoo ngi demee wet ñoom ñaar diggante Oli Gens ak Prince attention door daw jàpp na ko jàpp na ci ngembali Oli Gens ak Prince ku ci nekk jàpp nga sa ngembal morom ndeysaan tekk na ko mu bañ takk na ko mboot daan na ko lay la ay waay Prince dina jeexal xale yi dina leen jeexal daan na ko jël bu rëy ay waay Prince daan na Oli Gens jël bu rëy na xoolal ma xale bee moom Prince ma ngay jaayu moom Prince ma ngay jaayu ndeysaan Prince a ngi noonu daan na Oli Gens jël bu rëy. ETDR établissement Touba Darou Rahman ci liggéey ay bâtiment lañu ko ràññee liggéey bu taaru lool te am qualité lool ñu dëkkmal nag liggéey bu yees mbokk mi déglul li travaux de réhabilitation du tribunal grande instance de Thiès ñu war ko defaraat ba mu ñoŋ ci anam yi mu gën a baaxee mbokk yi bu ñu jógewee foofu nag dañuy demaat ci beneen travaux de réhabilitation ci tribunal bu grande instance bu Mbour defaraat ko ba mu gën a baax def ci ay étanchéité de dernière génération def ci peinture yi gën ci peinture yi ba noppi teg ko ci ay loxo yu wóor militaire de Bargny bâtiment alimentation avec construction d'une fondation micropieux mbokk yi fondation micropieux nag mooy li nga xamante ne ni bâtiment bi du tegee ci suuf si da ngay defar micropieux yi ba noppi daal di jël bâtiment bi teg ko ci kaw fondation bi. ETDR du yem foofu ndax dañuy dem Ñàkkurab dem Diamniadio dem Golf construction bâtiment de maison ci anam yu mu gën a baaxee ci këru dernière génération yi fondation yu mucc ayib liggéey ko ba mu gën a baax liggéey ko ba mu maaseeg jamono li commencé ci fondation coulage ba ci finition yi établissement Touba Darou Rahman daf ciy taxaw ba mu yem. ETDR établissement Touba Darou Rahman travaux de bâtiment BTP génie civil fourniture de matériel prestation de service ñun ñoo ci toog bu ngeen ñu soxlaa nag mën ngeen ñëw woo ci 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ETDR accessible na pour ñëpp suñu adresse mi ngi fii ci Pikine ci Technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 ETDR moo lay aar sàmm sa bâtiment ba mu am sax na durée de vie bu yàgg kon nag gars yi daw leen gaaw songu ji ETDR ndax nag moo fi ne